sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jigéen ñi ci dunya jaaratulaay Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay téléspectateurs inter Assalaamy TV comme ni leen ko waxee ñoo ngi fii ci Porokhane édition 2025 fas yéene defal ay reportage ak ay découverte ak képp koo xam yaa ngi ci Assalaamy TV rek xam ngeen ne ñoo ngi barab Soxna Jaara fas yéene def ay reportage màggalu Porokhane édition 2025 fii ci Porokhane ak Assalaamy TV day doon ay reportage ay pub de reportage découverte nee na ànd ak yéen feete dàgg ja ak fa nga xam mooy daara ja ak fa nga xam ne mooy ten ba fii ne si ginnaaw suñ ginnaaw mooy boo gisee xam ne ñoo ngi barab Soxna Jaara suñ kanam mooy kër Soxna Jaara gu mag gi loolu lépp rek bu ngi àndee ak Assalaamy TV di toppaat ci rajo bi Assalaamy FM 97.0 dara dinañ ci ci màggal kon daal ñu comme ni ñu koy waxee suñu téléspectateur ñu xaar ñu si Assalaamy TV et incha allah dara dinañ jërë ngeen jëf bu ko defee ñu ànd ak si reportage yi xool mbokki taalibe ba nga xam ne ñoom extra nañ ndax buñ xoolee gis nañ yoon wi situation ni mel buñ xoolee presque yoon wi yëpp embouteillage bi commencé naa bëri te buñ xoolee màggal gi ginnaaw suba la mercredi la mais tey ku ne xam na ne di màggal gi sori la incha allah mais yoon wi commencé naa xat embouteillage commencé naa am ndànk-ndànk bi ñëwee Porokhane tamit loolu leen nemmeeku nañ ne nit ñi ñu ngi ñëw bu baax a baax ndax ko xam Porokhane xam ne dëkk boo xam ne la dëkk boo xam ne xaw naa soriwul ndax bu ñu xoolee Gàmbi mi ngi suñ ginnaaw diggante Gàmbi Sénégal la nekk moo tax bu ñu xoolee événement yu mel ni bu amee rek daanaka day xaw a bëri circulation embouteillage day xaw a bëri mais nag sant yàlla ndax gis nañ suñu way takk der ñoom it yoon foo jaar rek ña ngi fay taxaw di def seen liggéey bu baax a baax woowee tamit comme ni ñu ko baax a defal ci yoonu murit ak kër yu mag yëpp gis nañ daayira yi nga xam ñoo organisé fi ku lu si mel ni barab bi nga xam ne mooy barab Soxna Jaara daayira bi ñoo ngi fi ñoo ngi organisé di xaajale góor ak jigéen ñi naka noonu boo demee teen ba incha allah noonu nga fay gis ak fa nga xam mooy daara ja naka noonu ak fépp foo xam ne rek ay jeexital Soxna Jaara am na fa danañ leen ko andil incha allah jërë ngeen jëf sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jërëjëf ba tey comme ni nga ko waxee woon ñu wéy di continuer def reportage yi sëñ bi nuyu la baax ziar la. oui maa ngi lay ziar Diorin. lan moo waral sa teewaay fii. waaw sama teewaay fii de xanaa bisu bàjjan bi rek. waaw ma ne ko bisu bàjjan bi rek. waaw soxna si moom daf ñoo dimbale fii ak fañ jëm barke maam Cheikh Ibrahima Fall loolu waral maanaam chaque année lu mu métti ak lu mu xat-xat dinañ ko jaayante buñ ko fekk ak jàmm dinañ jaayante teew ci bis bi. parce que soxna si amuñu fayam yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul waaw soxna Jaara moom maanaam comme ni ma koy waxee rek maanaam ndeysaan bis bi dafa doon lu kawe doon lu yéeme waaw ñuy ñaan ak soxna yi maanaam ñu gën a góorgóorlu ci taxawaay bi waaw gën a roy bàjjan waaw parce que bàjjan dafa doon jëmb joo xam ne maanaam moom roy waay la barke Serigne Saliou Mbacké te rawatina jamono yi tey ji fi mu toll waaw fi jamono ji toll moom maanaam man damay ñaax soxna yi ñu jaayante takk seen laxasaay waaw ngir jëmbi bàjjan mi barke Cheikhul Khadim waaw amaana mel na moom nag yombul waaye nag topp ci ay tànkam daal dafa am solo waaw barke Cheikh Fall waaw. mu mel ne yoon wi xaw naa xat situation fan nga jógee. waaw man Touba laa bàyyeekoo tey ay 1 heure laa fa bàyyeekoo ay 1 heure ci bëccëg waaw yoon wi moom maanaam tey moom taxu koo xat noonu waaye xam naa ne nag ci guddi gi moom boo moytuwul fii ba suba dana xat waaw ñun ma ñëw dañoo teel a jaayante rek ay 2 heures rek ay 1 heure ñu jaayante dugg ci barab bi. mbokk taalibe ci yoon. waaw mbokk taalibe ci yoon daal damay ñaanal maanaam yàlla teg leen ci yoonu jàmm barke maam Cheikh Ibrahima Fall képp ku jóg ngir jëm si ci bis bi yàlla na la yàlla sàmm ba nga agsi fi ba li nga fiy sàkku suñu borom defal la ko ba nga delluwaat ci sa njaboot ci jàmm loolu rek laa leen ñaanal. ci barke Xadim doole maam Cheikh Fall barke Baye bu góor. man maa ngi jógee diwaanu Touba ñëw teewe si li nga xamante ni moo di màggal gi ñëw pour ziyaare mu nekk nag ak sant gu wér ñuy ñaan suñu borom lépp li nga fiy sàkku ci xéwal yàlla na suñu borom defal ñu ko defal ko mboole mu jullit incha allah. mais ñu gis Porokhane bi mooy première fois nga ñëw wala. non bii du sama première fois mais bii mooy 2e fois ma ñëw fi waaw wax dëgg yàlla moom mbégte mu rëy la ci ñu teew fi di ñaan di ko teewal at bu nekk incha allah. man yëg nga am bi nga teewee. waaw wax dëgg yàlla xol bu sedd rek ndax xam nga moom Porokhane ku ko xam ni wax dëgg yàlla dëkkub xéewal la dëkkub tawfeex la donc kon yëg-yëg bi ñu am mooy sant bu baax a baax sant yàlla bu baax lañu def. lan nga xam mbokk taalibe yi. xanaa di leen ñaanal ñoom ñëpp rek di ñaan ñëpp ñi nga xamante ni ñëw nañ fi suñu borom may leen
ñu ñëw si jàmm dellu ci jàmm incha allah te lépp luñ fiy sàkku ci lu baax suñu borom defal leen ko incha allah. sant soxna Diarra Bousso rek ndax li mu am ñaan nañ yàlla roy ko demee mënuñoo am li mu am ndax ni mu mën a liggéey lu mu liggéey ba am lii gone tey mënuñu ko mais nag sàkku ci ak ñaanam rek ba suñu borom jàppale ñu mën a jaar ci ay tànkam di ko roy ci lu baax di déggal suñuy borom kër di jubóog suñuy borom kër ak suñu njaboot. lii mooy première fois nga fi ñëw wala. déedéet man at bu jot ma ñëw maa ngi jóge ba Dakar Tëngéej di dalal soxna Faati Lay Tëngéej laa jóge maa ngi jóge ba Tëngéej di dalal tànn soxna Faati Lay fii te yàgg ñëw Porokhane daal dal kër sëñ Modou Ablaye ren nag ñu ñëw fii ci booru teen bi di fi dal. lan ngay wax sa mbokk jigéen ñi am jigéen ñi dëkk ñëw ba Porokhane. gis ngeen yoon bi ni mu méttee ni mu méttee loolu nañ ciy sant yàlla bu wér yokk di ci sant suñu borom ku fi ñëw na nga ko jéem a roy te maytu ay tereem am na ci yitte te xaw ma ni ko olof yi waxee olof bee leerul mais sant nañ bu baax ndax am naa mbégte am kontaan te man daaw ñëwuma mais dafa mel ni dama ko yëg mais la ma am màggalee ko Tëngéej ga ma dëkk ba ñëpp xam ne man ku bëgg Sëriñ Tuuba laa ku bëgg Soxna Diarra Bousso laa ndax képp kuy jigéen danga koo bëgg ndax jéem a roy ci ay tànkam rek ci lu baax ndax ku ko roy de waxuma de mënoo am nag li mu daj ak li mu am jigéen mënatu koo am de ndax suñu jamono ji moom yéen a muñi moom li soxna si mënuñu ko de mais nag dañuy kii rek. baal ñu fàttali leen tur bi après nga tàggatoo. Ami laa tudd Aminata Traoré dëkk Tëngéej arrêt Serif. lan ngay tàggoo. li may tàggoo sant yàlla bañ fi agsi ak jàmm ak salaam yokk di sant suñu borom yokk di sant Soxna Diarra Bousso mii nga xamante ne moo ñu fi indi tey dajale fi mbooloo mi yëpp benn jigéen rek bu am màggal ci àddina wërngal képp xam nga ne kooku jàmbaar la yal nañu yàlla taaf ci barkeem suturaar ñu jubóole ñoog suñuy borom kër ñi yokk di leen tarbiyu kon ni mu tarbiyee woon borom këram ci barke Salatil Fatiha. merci waay. très bien jërëjëf téléspectateur internet Assalaamy TV comme ni leen ko waxee woon ñoo ngi woon fii si jumaa ji si barabu Soxna Diarra Porokhane édition 2025 ñu gis ngeen ne comme li ñu lay waxoon réaction yi gis ngeen ginnaaw bi dugg nañ barabu Soxna Diarra biñ fi jógee tamit taxaw nañ ci bunt bi def reportage bu am solo dégg nga taalibe li ñu wax lépp koo si dégg mi ko rek day am kontaan ak mbégte ak kontaante ñenn ñi gis ngeen même parti bi gis nga organisation bi bi ñu waxtaanee ki nga xam mooy organisation bi nee na ñoom ñi ngi ñëw te ñi ngi installé te buñ paree lépp dina jaaru incha allah moo xam muy barab bi moo xam muy dagaja moo xam muy teen ba fépp rek incha allah ñoom dinañ ko si daayira boobu mooy daayira donga yi ñoom ñooy seere barab bi ak teen ba ak lépp loo xam ne jeexital Maam Diarra rek ñoom ñoo koy seere ñooñu te xam naa bu subaa incha allah dinañ def ay waxtaan ak ñoom te nga xam ne groupe Assalaamy daal lépp loo xam daal ci dina xew ci Porokhane incha allah bu ngeen ko toppee dinañ defal ay plateau yu am solo ay directeur moo xam teen ba wala muy waañ wa wala fépp foo xam ne ci Porokhane la nekk incha allah dinañ leen ko toppal jërë ngeen jëf